Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. Leçon bi nag leçon bu am solo la déglu ko nga xam bu baax liñ ci jublu seetaan ko ba mu jeex ndax nga comprendre ko wala nga gën koo xam tim muy lan dañuy indi tey mooy étape yi ñuy jaar ba mën a comprendre maanaam li ñu jublu ci wax ji kii wax ak ñun ci yan buntu lañu war a mën a jaar ba comprendre li muy wax. wala ñun li nga xam ne xam nañ ko ci suñu langue bopp bi nga xam ne moom lañu nàmp bu ñu bëgg a laaj ci beneen langue baat bi ñu xam ci langue bi ñu nàmp nan lañ koy waxee ci beneen langue bi ñuy jàng ñu mën a xam étape yooyu muy juróom-ñetti étape wala juróom-ñetti phrase yoo xam ne mën nañ koo jëfandikoo wala benn bu nekk am na fu ñu ko war a mën a jëfandikoo nga bàyyi ci xel bu baax a baax mu lay dimbale lool sax bu fekkente ne rawatina yaa ngi tàmbali bees wala sax dem nga ba ci kanam maanaam mën nga comprendre li ni ñuy wax. ok phrase bi ñu njëkk am wala étape bi ñu njëkk am mooy what do you mean. what mooy lan. what do you mean mooy jubluwaay. mean nag dafa am ñaari mbir bu fekkee da nga wax nit ki na ko you are mean mooy yow ku bon nga waaye nag that means nangam maanaam bu nekkee verbe mooy jubluwaay loolu ñu ngi ci jublu léegi what do you mean here lan nga jublu ci lii. what do you mean here mooy ci barab bi nga waxee lii lan nga ci jublu wala ma ne li nga def nii lan nga ci jublu. what do you mean here muy étape bi nga xam ne mooy ci jiitu wala phrase bi nga xam ne mën nañ ko jëfandikoo bàyyi nga xel nag dugaluñu benn phrase ci biiram waxuñ tim beneen phrase maanaam what do you mean here rek la ñuy wax dooluñ beneen phrase beneen jiituwut ko woon kon mën naa nekk wax mën naa nekk tim jëf mën naa nekk tim ci anam beneen mais li ngay laaj mooy jëf jooju lan la ci ki ko jëf jublu muy what do you mean here dégg nga. deuxième étape bi wala ñaareelu phrase bi ñu war a mën a jëfandikoo mu dimbali ñi ñuy laaj ba xam loolu liñ ci jublu mooy what is the meaning of ba pare plus baat bi bul fàtte ne bi jiitu woon plus ñu woon dara maanaam dara toppul ci woon ndax what is maanaam what do you mean here rek la ñu waxoon fii nag what is the meaning of maanaam what is the meaning of go lan lañ ci jublu what is the meaning of plus baat bi nga bëgg a laaj ne lan lañ ci jublu what is the meaning of speak dégg nga bu la neexee nga continuer ne what is the meaning of speak in English maanaam speak moom bu ñu ko waxee ci angale lan lañ ci jublu bu boobaa bu ñu ko xamee wala ki ngay wax ak bu ko comprendre mën na la ko leeral lan moo tax mooy yow même bu fekkente ne comprendre baat boobu noonu di nga ko forcer moom mu xam ne am na loo mën a xamaale wala li nga bëgg a laaj moom dina am buntu pour mën la cee tontu. what is the meaning of come in English come moom luñ ci jublu ci anglais bu ñu demee ci troisième étape bi wala ci ñetteel bi muy what does it mean xam nga what is the meaning of foofu liñ ci jublu mu ngi mel ni dañu ko bind wala xam nga ko bu baax a baax léegi bii nag boo ko déggee mooy étape ñetteel bi boo déggee baat bi ba pare bëgg a wax ne loo jublu ci loolu maanaam loolu lu ñu ci jublu what does it mean mooy loolu moom lan mooy jubluwaay bi wax nañ ko ba pare what does it mean loolu lu ñu ci jublu dafa xaw a jege nag ak what is the meaning of waaye what does it mean du ànd ak beneen tur ci kanamam te what is the meaning of soit mu ànd ak tur muy noun wala mu ànd ak verbe yaa xam li nga bëgg a laaj wala mu nekk sax adverbe wala adjectif gis nga mën nga wax what is the meaning of go muy verbe what is the meaning of frequency muy adverbe what is the meaning of tree muy garab muy noun ba léegi what is the meaning of good muy adjectif kon xam nga loolu yépp la mën a jël léegi fii nag what does it mean baat bi da koo jiitu daa jiitu phrase bi maanaam soit da koo waxoon da ko wax ba pare wala mu bindoon ko waaye benn mbir lay nekk what does it mean comme nga dégg ku wax comprendre li mu wax nga ne ko loolu moom lu ñu si jublu maanaam lu muy tekki mooy what does it mean ci anglais bu ñu demee si ñeenteelu étape bi nag bu am solo la muy xam nga ñaari baat waaye ñaar yi seen signification yi maanaam li si jublu dafa xaw a jege wala bii ni nga ko yaakaaree woon ak bii am na lu la xaw a lënt ci biir moo xam danga leen naa jëfandikoo ci benn barab waxuñ la dara nga jàpp ne wér na ba pare ngay laaj loolu nu mën a nekkee te baat yi bokkuñu
donte na am na yoo xam ne liñ si jublu daanaka benn lay nekk te niñ koy bindee du nekk benn muy what is the difference between nga indi baat bi jiitu wala bi nga bëgg a jiital and nga indi beneen baat bi nga bëgg mujjee lu bàyyi xel bu baax comme li may wax maanaam boo noon what is the difference between 2 and 4 comme niñ ma ko laajee woon what is the difference between 2 and 4 ok lan mooy wuute lan mooy dox ci diggante 2 ak 4 xam nga 2 ak 4 am na foo xam ne mën nañ ko jëfandikoo ci kenn nit fekk liñ si jublu nekkul benn maanaam am going to Saliou man maa ngi dem ci Saliou maanaam sama jëmm moo di dem ci Saliou waaye am going for Saliou soit mooy Saliou si boppam moo ma tax a dem moo ma yónni wala moom moo ma jaral ma dem waaye mën naa am sax fa ma jëm jëmuma ci Saliou de waaye damay dem ngir Saliou xoolal bu baax ñaari baat yooyu am going to Saliou maa ngi dem ci Saliou sama jëmm moo fay dem waaye am going for Saliou maa ngi demal Saliou loolu lañ si jubloo léegi kon loolu nit ki mën na am problème ci diggante ñaari baat yooyu waaw to Saliou la ñuy wax wala for Saliou boo koy laaj da nga naan what is the difference between 2 and 4 gis nga étape boobu nu mu amee solo muy ñeenteel bi bu ñu demee ci beneen bi ci topp muy can yi maanaam can yi comme ma ne can you write it can you write it mooy ndax mën nga ko bind bu waa ji waxee benn baat te xamoo niñ koy bindee ci lettre par lettre nga ne ko ndax mën nga koo bind am na ñoo dañuy wax baat boo xam ne yow ni nga koy déggee mooy tax doo xam liñ si jublu waaye bu ñu ko bindee di nga xam liñ si jublu lan moo koy waral mooy yow soit ni nga ko doon prononcé moo baaxul wala ki ngay wax ak ni mu ko prononcé moo baaxul wala ci accent yi moo xaw a wuutee loolu mooy waral bind mu am solo lool maanaam can you write it down mooy ndax mën nga ko bind wala can you write it ndax mën nga ko bind bu ñu demee ci beneen bi juróom benneel bi muy can you repeat it can you repeat it can you repeat it mooy ndax mën nga ko baamtu li nga wax noonu ndax mën nga ko baamtu can you repeat it again ndax mën nga ko waxaat bu ñu demee si juróom ñaareel bi muy can you explain it maanaam can you explain it ndax mën nga ko leeral ay li nga wax nii ndax mën nga ko leeral can you explain it to me ndax mën nga ma ko leeral bu ñu demee si juróom-ñetteel bi moom nag moo mujj si baat yooyu wala ci phrase yooyu wala ci étape yooyu muy how to say plus a word in English bu am solo fii lan moo tax mu am solo mooy yow baat bi xam nga ko ci wolof wala xam nga ko ci pulaar xam nga ko ci bambara wala xam nga ko ci séeréer xam nga ko ci arab wala xam nga ko ci french waaye xamoo ko ci english nga ne waaw Ali wala Modou wala Abdou man de baat bi laa bëgg a laaj nan lañ koy waxee ci anglais muy how to say demal in English wala how to say kaay in English how to say ceebu jën in English how to say plus baat bi nga bëgg a laaj ci langue bu bokkul ak anglais déglul bu baax li ma wax how to say plus baat bi nga bëgg a laaj niñ koy waxee ci anglais te langue bi nga jëfandikoo nekkul anglais how to say that in English how to say jant in English how to say drapeau in English ok I think you will get it loolu mooy li nga xam ne moo taxoon a jóg leçon bi mu nekk lu am solo